بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mbokk jullit yi jaamu yàlla yi ñoo ngi sant buur yàlla subhaanahu wa taala di ko cant di wax ne moo mboolem cant ñel na ko moom yàlla subhaanahu wa taala di julli ak a salmal ci yonentam ba di ab jaamam di suñu soppee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yal na ko yàlla jàmmal te muccal ko moom ak njabootam ak saxaaba yi àndoon ak moom. ginnaaw loolu mbokk yi, lii kàdduy fàttali la sama bopp ak yéen ci bés bi nga xam ne moom lañu dënmal di ëllëg di bésub taxawaayu arafa. mbokk yi, ñu ngi dënmal bés bu màgg boo xamante ne nii bu am ngëneel yu rëy la. yàlla subhaanahu wa taala di ci nangu ay ñaan, di ci jéggal ay rëcc-rëcc, di ci jéggal ay bakkaar, di ci faral jaam yi seeni bakkaar. jële nañ ci suñu yaay Aïcha, yal na ko yàlla gërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul bés day boo xamante ne ni ca la yàlla subhaanahu wa taala ëpp la muy goreel jaam yi ca safara lu may bisub arafa. bisub arafa ca la yàlla subhaanahu wa taala ëpp lu muy goreel jaam yi ca safara. suñu yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla subhaanahu wa taala day jege di kañ jaamam yi ci malaaka yi, di kañ mbindeefam yi ca malaaka ya naan sama jaam yi lan lañu soxla. xadis boobu al imam muslim génne na ko. kon li jaadu war ci jullit bi mooy mu xër daal di préparé wu waajal boppam woor bis boobu nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala da cay far bakkaar yi jaam bi. ndaxte jële nañ ci saxaaba bi di abi qataada, yàlla na ko yàlla gërëm, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor lii du bésu bi taxawaayu arafa. nee na day yàlla subhaanahu wa taala dalay faral at ma nga xamante ne moom moo ko jiitu ci la nga xam ne am nga ko ci bakkaar, waaye at ma nga xamante ne moom moo cay topp moo ñëwagul. kon bés boobu noonu ëpp naa sàggane, ndax yàlla dalay faral bakkaar yi weesu at ma weesu ak at mii di ñëw ci ay bakkaar. kon képp koo xamante ne nii jot nga ngëneel yooyu noonu war nga koo tasaare ba mu àgg ci jullit ñëpp xam ne bis boobu noonu di bisub ëllëg, bis boo loo xamante ne nii kenn waru ko sàggane, ñëpp ko war a taxawee woor ko, def ci lu baax, saraxe ci, ñaan yàlla subhaanahu wa taala. xadis boobu noonu limaam muslim moom moo ko solo. kon bëri leen ci bis boobu noonu ay ñaan ak tudd yàlla subhaanahu wa taala ak ay takbir di wax allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar allahu akbar walilahi alhamd. jële nañ ci amr ibn shuayb mu jële ca waajuram bu góor, waajuram jële ca maamam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu bisu arafaat. te li gën ca la ma ñaanoon man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ma jiitu woon ci ay yonent mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la lahu lmulk wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir. xadis boobu noonu al imam at-Tirmidi moo ko génne. muhaddis bii di al imam Nasiruddin al Albani daal na koy rafetal xadis boobu noonu. al imam ibnu Rajab di borom xam-xam di kàngam ci wàllu diine ci lislaam day wax ne képp koo xamante ne ni yàlla xéewalewu ko mu ajug ren, c'est-à-dire ajug ren gi faat na ko ma nga ca dëkkam mënul aj ba mënul taxawee li nga xam ne moom mooy taxawaayu arafa ca arafa. nee na kooku noonu na taxawee ci aq yàlla subhaanahu wa taala, ci xam yàlla, topp yàlla, nekk ci ay santaaneem, sori ay tereem. képp koo xamante ne ni lott na mënul fanaan ca Musdalifa, nee na fanaan ci dogu ci topp yàlla subhaanahu wa taala, ci sàkku lu koy jege la yàlla subhaanahu wa taala. képp koo xamante ne ni tamit nee na mënu dem ca fi nga xamante ne moom mooy masjidul xayf te moom ca Mina fa ujaaj ay nekk, nee na yàlla deful boolewula ca ujjaaji ren, nee na kooku na taxawee
aqu yàlla ci yaakaar ci li nga xamante moom mooy yërmande yàlla subhanahu wa taala waaye ragal li nga xamante moom mooy mbugalum yàlla te mooy nekk ci neex yàlla subhanahu wa taala ragal yàlla ak sàmm waaye ragal li nga xamante moom mooy mbugalum yàlla subhanahu wa taala imaam ibnu rajab mu ne képp koo xamante ne nii tamit mënul rendi li nga xam ne moom mooy hadi te mooy li ujaaj yi rendi muy hadiya ba ñuy rendi Mina nee na rendi li nga xamante moom mooy bànneexu bakkanam suul ko nekk ci lu neex yàlla subhanahu wa taala képp koo xamante ne nii am na lu dox sa diggante ba mënoo dem ci kaaba gi aji ren ndax sori waayam nee na kooku na jublu ci ki nga xamante ne moom mooy borom kaaba gi di borom néeg bi di yàlla subhanahu wa taala moom moo la gën a jige sax sa xol soo ko ñaanee mu dégg la soo ko sàkkoo ndimbal mu dimbali la waaye boo ko yaakaaree du tas sa yaakaar moom yàlla subhanahu wa taala kon mbokk yi bis boobu na di bisub ëllëg bi di yawmu arafa di taxawaayu arafa di bisub juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski bi xam ne ca la ujaaja di taxaw ca arafaat bés la ci bési yàlla yu màgg yi feet la ci feeti lislaam yi ndaxte jëlee nañ ci Uqbata ibnu Amir al-Juhani yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lii di bisub arafa di taxawaay yawmu arafa ak lii di bisub julli di bis bi ñu rendi xar yi di bisub tabaski ak lii di ñetti fan ya ca topp ñu koy wooye ayyaamu tashriq nee na iiduna ahlul islam loolu day mooy suñu feet ñun waa lislaam ñun julli ñi waaye bisi lekk la bisi naan la xadis boobu al imam Abu Daawud génn na ko ak Tirmidi wax ne xadis la bu wér kon lii di nga ne li bisu arafa lu rëy a rëy la ngal la waaye jullit bi bu ko sànq ngal la bu ko caaxaane ndaxte jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma min yawmin akthar min an yuctiqa allahu fihi abdan min annaar min yawmi arafa wa innahu la yadunu summa yubaahi bihim almalaikati fa yaqul ma araada haulaai comme ni mu rombe sànq bis boo xam ne ci la yàlla ëpp li muy goreel ñoo xamante ne ñu waroon dugg safar mu goree leen ñu war a dem àjjana bisub arafa la te yàlla day wàcc ba jege jaamam yi di kañ jaamam yi di ko wax malaaka yi di laaj sama jaam yi luñ bëgg ma may leen kuy jéggalu mu jéggal ko kon mbokk yi nañu taxawee bis boobu noonu bokk na ci ngëneel li yawmu arafa mooy woor kon jullit bi waajal sa bopp nga woor ëllëg xam ne bis la boo xamante ne nii soo ko wooree yàlla subhanahu wa taala dalay faral at ma weesu ak at mii di ñëw ci say bakkaar kon bis la boo xamante ne ni ëpp naa sàggane wala di ko bañ a woor ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na siyaamu yawmi arafa ahtasibu ala allahi an yukaffira sana allati qablahu wa sana allati baada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisub yawmu arafa day yàlla subhanahu wa taala dalay faral at ma nga xamante ne moo wees ci ay bakkaar wala waaye tamit dalay faral at mi nga xamante ne moom mooy ñëw kon bés bu màgg ngi noonu suñu yaay Aïcha di ndeyi jullit ñi yàlla na ko yàlla gërëm nee na amul bis boo xamante ne nii moom laa gën a sopp ngir woor ko wooruk naafila ci at mi lu may li nga xamante ne moom mooy bisub arafa di taxawaay yawmu arafa jullit bi dina laajte ne yawmu arafa lan lay ñaan goo ñaan baax na ci say soxlay àdduna ak alaxira ñaanal sa mbokki jullit ñaanal sa njaboot waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi la ëppoon lu muy ñaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru duaau yawmu arafa wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shayin qadir kon jullit bi dafa war di bëril ñaan gi lu mu koy wax ci bisub taxawaayu arafa muy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir te mooy baatu tawxid di baatu wéetal yàlla subhanahu wa taala bokk na ci ngëneelu bisu yawmu arafa mooy ne bis boobu noonu ci la yàlla subhanahu wa taala matale diine ci la yàlla subhanahu wa taala mottali li nga xamante ne mooy xéewalam gi te mooy xéewalu lislaam ak alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu noonu ci la lislaam mat sëkk ba nga xamante ne soxlaatul ñu ci dolli soxlaatul ñu ci def bidaa topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay santaaneem sori ay tereem
jaamu yàlla subhanahu wa taala loolu rek a des waaye amul lu ñu dolli ci diine lislaam mën na sëkk waaye bis boobu noonu di bisu arafa bisu feet la ñeel jullit ñi comme ni ko Omar ibn al-Khattab di amirul muminin nekkoon xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw Aboubacar wax yal na ko yàlla gërëm nee na bisu lii bis bi nga xamante ne moom mooy bisu arafa bisu feet la bis boobu noonu moom lañ wax ne yàlla subhanahu wa taala bi mu waatee ci alquran al karim ne wa shafi wal witr boroom xam-xam yu bëri nee na bisub taxawaayu arafa mooy yowmu shafa yàlla subhanahu wa taala waat ci te yàlla subhanahu wa taala du waat ci lu dul lu màgg ndaxte ku màgg la moom buur bi subhanahu wa taala bis boobu noonu mooy bis bi gën ci bisi àdduna yi muy taxawaay yowmu arafa bis boobu noonu moom la ñuy woowee alxajjul akbar muy bisu aj bu màgg bi nga xamante ni ujjaaj ji fa la ñuy taxawee yowmu arafa jublu ci seen borom di ñaan yàlla subhanahu wa taala nga xam ne mooy ponk bi gën a màgg ci ponki aj nga xamante ne ni jullit bi taxawaay arafa ujjaaj bi nga xam ne ki nga xam dafa dem aj taxawaay arafa su ko faatee mooy aj màkka faat na ko naam moo tax al imaam ibnu rajab di wax ci lataif na faman tamia fi l itqi min an naar képp koo xamante ne ni mébét na bëgg na yàlla subhanahu wa taala goreel ko ca safara bëgg yàlla subhanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram ci bisu arafa nee na nga wattu sabab yi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala di goreele ca safara di la jéggale say bàkkaar te bokk na ca nee na woor bis boobu noonu ndaxte jëlee nañ ci mu daal di indi xadis bi nga xam ne moom lañ romb sàng mu nekk ci saxi muslim muy xadisu abi qatada yal na ko yàlla gërëm mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woor bisub arafa day képp ku ko woor yàlla subhanahu wa taala dina la faral sa bakkaar yi ci at ma jiitu ak at ma ca topp kon bis la boo xamante ne nii bu bëri nga ne la muy bisub yawmu arafa bokk na ci ngëneel yi yawmu arafa lu ëpp ci mufassiroon yi nga xam ne ñoom ñoo firi alquran aaya bi nga xamante ne nii moo nekk suratul buruj mooy yàlla subhanahu wa taala bi muy wax wa shahidin wa mashhud borom xam-xam yu bëri nee na al mashhud te mooy bis bi nga xamante ne nii jullit ñi dañ koy teewee ca yowmu arafa borom xam-xam yu bëri nee na bis boobu noonu muy yowmul mashhud nee na bis boobu noonu mooy bisub yowmu arafa parce que jullit ñi ujjaaji dañuy teewee taxaw yowmu arafa te loolu ñu jëlee ko ci abi hurayra yal na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al yawmul maw'ud nee na mooy yawmul qiyaama mooy bésub dige ba xam na ci la yàlla subhanahu wa taala di fay ña jëfoon jëf yu baax seen jëf ñëw jëfoon tamit jëf ju safaan ba mu fay leen xam ne moom la dige mooy bésub dige ba muy yawm nee na mooy yawmul qiyaama nee na yawmul maw'ud bi yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran nee na mooy yawmul qiyaama waaye nee na yawmul mashhud bi yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran nee na loolu mooy taxawaay yawmu arafa nee na ash-shahid nee na mooy loolu mooy bésub àjjuma kon gis ngeen ngëneelu yawmu arafa yàlla subhanahu wa taala waat na ci mu nekk bis mu màgg nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala waat na ci xadis bu mu nekk xadis bu wér imam al albani wéral na ko ci as-silsila as-saxiixa kon taxawaay yawmu arafa feet la ñeel jullit ñi bokk ci feeti lislaam yi te mooy taxawaay yawmu arafa ak bisub rendi ak ayyaamu tashriq muy ñetti fan yi topp ci bisub tabaski loolu lépp nekk ay feet yu tegaloo yàlla subhanahu wa taala xéewale ko baaxi ko jullit ñi kon yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne ngëneel yooyu yëpp dinañ daje ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru du'a yawmu arafa ñaan yi gën ci ñaan yi nee na mooy ñaanuk bisu arafa moo tax ñenn ci gaa yu baax yi yaroo woon ci sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ dañ daan denc seeni ñaan ba bisub arafa liñ bëgg a ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp ñu jàkkaarloog seen borom ñaan ko te kenn ci ñoom nee na musul ñaan yàlla subhanahu wa taala bisub arafa ak ñaan lu dul gis na ñaan nga yàlla subhanahu wa taala nangul ko kon képp ku am soxla képp ku am ñaan waajalal sa bopp ci bis bu rëy boobu di bisub ëllëg bi di taxawaay yawmu arafa jëleen ci xadis bi yonent bi saa ne xayru du'a yawmu arafa ibnu abdul bar nekk borom xam-xam bokkoon ci ndongaay imam malik bokk ci malikite yi nee na li ñuy jëriñoo ci xadis bii nii nee na tettal la ne ñaanu taxawaay bisub taxawaayu arafa nee na ci lu ëpp yàlla subhanahu wa taala daf koy nangu
nee na duaa yawma arafa mujaabun lahu fi l aglab nee na lu ëpp ñaan la goo xamante ne yàlla subhanahu wa taala du ko delloo da koy nangu. kon jullit bi na waajal boppam ci li nga xamante ne moom mooy bisu ëllëg gi. bokk na ci ñaanu yawma arafa li ci borom xam-xam yi wax al imam Nawawi yàlla na ko yàlla yaram nee na bis bi mooy bis bi gën ci at mi ngir jullit bi mu jàkkaarlu boromam ñaan ci ay soxlaam. nee na kon li nga xamante ne moom moo jaatu nekk lu war mooy jullit bi mu bàyyi lépp loo xamante ne nii daf koy gàllankoor, lépp lu koy occupé wu mu bàyyi ko, waaye mu occupé wu jublu ci boromam di ñaan ak a tudd boromam subhanahu wa taala ak a jàng alquran. mu ñaan mbooleem façon ñaan yi nga xamante ne nii rot na ci sunna, rot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal boppam, ñaanal ay waajuram, ñaanal ay jege ñaaleem, ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàngal xam-xam di ay masaayixam, ñaanal ay àndandoom ak i xaritam ak i soppeem ak képp koo xamante ne nii jina ko aw yiw, defal ko lu baax, mu ñaanal ko bañ koo fàtte ci bis boobu, waaye mu ñaanal mbooleem jullit ñooñu. ne imaam Nawawi mu ne waaye na wattu gépp ak wattu ci sàggane wala gàttañlu ci li nga xamante ne moom mooy loolu mu lim ci wàllu ñaan. ndax ne nee na bis boobu noonu su la rawee mënatoo koo dobaat parce que mooy bis mi gën ci at mi. loolu al imaam Nawawi nga ko wax ci téeram bii de al adkaar ci xëtum 323. al imaam Abdul Aziz ibnu Baas yal na ko yàlla yërëm di borom xam-xam di kàngamul islaam al mufti nee na taxawaayu yawmu arafa bés la bu màgg. nee na amul ci àdduna bis boo xamante ne ni ci la yàlla subhanahu wa taala di goreel jaamami ca safara lu mel ni bis boobu noonu. mooy bis bi ëpp lu yàlla subhanahu wa taala di goreel jaami ca safara. kon nee na li war mooy ñu bëril ay ñaan, daal di takku góorgóorlu ci wàllu ñaan, bëri lu ñu wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leerale ne mooy ñaan gi gën ca bisub arafa. kon bis bu màgg ngoogu mbokk yi. Cheikh Ibnu Baaz mu ne ndaxte laa ilaha illallah nee na ñaan la, waaye tamit nee na zikr la. kon zikr la ak du'a, ñaan la waaye tamit zikr la, muy baat bu nga xam ne muy baatu tawxid. Cheikh Ibnu Baaz mu ne baat bu màgg boobu noonu nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala tudd yàlla subhanahu wa taala la. nee na ci maanaam baat boobu noonu dafa làmboo li nga xam ne moom mooy ñaan, làmboo li nga xam ne moom mooy zikr. ndaxte nee na kii tudd yàlla subhanahu wa taala da koy tudd ngir lan? yàlla subhanahu wa taala bindal ko li nga xam ne moom mooy yiw, ngir yàlla subhanahu wa taala defal ko ay ngëneel. kon loolu baat boobu moom mooy baatu tawxid, zikr la en même temps du'a la. nee na moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayru du'a yawma arafa, ñaan gi gën ci ñaani mooy ñaanu bisu arafa, te mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulku lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. yonent bi ne ñaan googu mooy ñaan gi gën ci ñaani, waaye moo gën ci li ma wax man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi nga xamante ne ñoom ñoo ma jiitu. kon laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulku lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir, jullit mi na bëri lu mu koy wax ci bis yëpp, waaye bisub arafa mooy ñaan gi gën mu ëpp lu mu koy wax. ki nga xamante ne ni yàlla dogal na ajul ma nga ca réewam, ma nga ca këram, ndax ñaanu bisu arafa dañ koo jaglere ki nga xam ne moom moo aji taxaw arafa nekk ca Makka, wala jullit bi nga xamante ne sori la yàlla xéewalewu ko mu aj da cay dugg. suñu waajur suñu cheikh al imam Salih ibnu Fawzan al allaama yal na ko yàlla wattu te sàmm ko to may ko wér gu yaram. nee na ñaanu bisu yawmu arafa nee na ñaan la goo xamante ne nii dafa làmboo ki nga xamante ne moom moo aji ak ki nga xamante ne ni ajiwul. nee na ki nga xam ne nekk na këram sori na ajiwul, bisub arafa dafa war a jublu ci boromam ñaan. kon ñaan googu nekku rek ñi aji ñoom ñooy taxaw di ñaan, waaye dafa nekk loo xamante ne c'est général, ki nga xamante ne ni dafa aji ak ki nga xamante ne ajiwul. nee na waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo aji nee na ñoom lañ gën a jagleel, ñu gën a
ñaan ci bis boobu noonu parce que ñoom ñoo taxaw ca taxawaay arafa waaye ñëppay dugg ci bis boobu noonu jàkkaarloog sa borom ñaan yàlla subhanahu wa taala ndaxte ñooñu nga xam ne ñoom ñoo aji dañoo taxaw ci place boo xamante ne place bu bëri ngëneel la waaye dañoo sol seen armal waaye taxaw ca fa nga xamante ne moom mooy arafa ci ñoom lay gën a feddali ci li nga xamante ne moom mooy ñaan ci seen aq lay gën a feddali waaye li nga xam ne moom mooy ngëneel ci seen aq mooy gën a bëri ci ki nga xamante ne ni ajiwul waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñeneen nit ñi nga xamante ne ni ajiwuñu ñooñu dañuy yoonal ci ñoom ñu bëri ak ñaan ak góorgóorlu di ñaan ci bis boobu noonu jublu penku jàkkaarloo yàlla subhanahu wa taala diis yàlla subhanahu wa taala seeni soxla ngir ñu bokk ak seen mbokk yooyu nga xamante ne ñoom ñoo taxaw arafa di ñaan ñu bokk ak ñoom ngëneel yi nga xamante ne ni moom la yàlla subhanahu wa taala di wàcce ci bis boobu ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayru duaa yawma arafa ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk bisu arafa te man li ma ñaanoon te yonent yi may jiitoon ñaan ko te mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir Cheikh Sal Fawzan mu ne adduaa mashru' fi yawmi arafa lil hajj wa ghayrihi nee na ñaan bisub arafa taxawaayu arafa loo xamante ne dañ koo yoonal ci ki nga xamante ne dafa aji ak ki nga xamante ne nii ajiwul waaye ci àqi ki nga xamante ne dafa aji ci la gën a feddali te ci la ëppe ngëneel ndaxte li nga xamante ne nii ci la dugg muy man sak te mooy aj gi nga xamante ne nii ci la nekk taxaw arafa nee na ak place bu màgg bi nga xamante ne nii fa la taxaw place bu bëri ngëneel boobu noonu mooy taxawaayu arafa nee na dafa boole li nga xamante ne moom mooy place ak li nga xamante ne moom mooy jamono muy waxtu wi nga xamante ne waxtu ñaan la muy wax jamonoy arafa waaye mu taxaw ci place bi kon ci kooku lay gën a feddali mu gën a jublu ci boromam ñaan waaye ki nga xamante ne ni dafa aji ak ki ajiwul ñoom ñëpp ñooy dugg ci bis boobu noonu ci wàllu ñaan waaye ki nga xamante ne moo ne ca place ba taxaw fa ci kooku lay gën a jagoo ci kooku lay gën a spécial pour mu taxaw ñaan yàlla subhanahu wa taala al imam ibnu rajab yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala yërëm nee na képp koo xamante ne nii mébét nga képp koo xamante ne ni bëgg nga bur yàlla subhanahu wa taala goreel la ca safara jéggal say bàkkaar ci bisub arafa nee na nga wattu sabab yi nga xamante ne ni ci la yàlla subhanahu wa taala di defale loolu te mooy goreel la ci safara jéggal say bàkkaar mu lim yenn yi nga xamante ne ni ci la yàlla subhanahu wa taala di goreel ci safara jéggal say bàkkaar mu njëkk caa lim li nga xam ne moom mooy woor bis boobu noonu mu tudd xadis bi nga xamante ne nii mooy xadis abi qatada muy xadis bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku woor bisub arafa yàlla subhanahu wa taala dina la faral at mi nga xam ne moo wees ak at mi nga xamante ne ni moom moo dëdmal ci ay bàkkaar mu lim ci tamit ne julit bi mu wattu li nga xamante ne moom mooy ay cëram tàbbi ci li nga xam ne moom moo xaraam ci bis boobu noonu ndaxte jëlee nañ ci musnadul imam ahmad yàlla na ko yàlla yërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ne yawmu arafa hada yawmu nee na yawmu arafa hada yawmun man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisaanahu gufira lahu nee na bisub arafa di taxawaay arafa bis la boo xamante képp koo xamante ne nii téye nga ci sa làmmeñ téye ci sa bët téye ci li nga xam ne mooy sa nopp loo dégg dina yàlla subhanahu wa taala jégganal say bàkkaar c'est-à-dire doo dégg lu xaraam doo gis lu xaraam doo xool lu xaraam ci bis boobu noonu ak bis yëpp waaye bisub arafa la gën a feddali nee na imaam ibnu rajab nee na bokk na ci li tax yàlla subhanahu wa taala di la goreel ci safara ba pare jéggale say bàkkaar nee na bo nga bëri looy wax li nga xamante ne moom mooy baatu seede yi te mooy baatu tawxid di shahaadatu tawxid di laa ilaha illa allah muy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy ñaan gi gën ci bisub arafa te moom la ñaanoon ak yonent yi ko jiitu muy baatul ixlaas di baatu sellal baat boo xamante ne nii day saxal ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala waaye baat la boo xamante ne nii day dàq lépp loo xamante ne nii ay bokkaale la akuk neen day koy dàq ñeel yàlla subhanahu wa taala ne yàlla la ñuy jaamu ci dëgg amul kenn kuñ koy bokkaale baat la boo xamante ne nii jullit bi da koy wax seede tawxiid seedal weetal yàlla ak kennal yàlla subhanahu wa taala ci ak sellal waaye mu nekk lu dëggu ci xolam ndaxte baat boobu noonu mooy cosaanul lislaam baat boobu noonu képp ku ko saxalul jëfe ko daanaka doo sak lislaam matul baat boobu noonu ci la yàlla subhanahu wa taala matale diine baat boobu noonu mooy laytaayu lislaam mooy fondement lislaam ndaxte jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Umar yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na de ñaan gi ëpp gi mu doon ñaan bisub arafa mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kon nga xam ne diine lépp tawxid la
lépp tawxiid ba ci bis bi gën ci bisi lislaam yi ñaan nga ci gën mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu mulk ci bisu feetu lislaam nga xam ne ci la yàlla matala lislaam ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce laay jii di al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ñaan nga ci gën mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala laa ilaha illa allah amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala moom donc kenn du ko bokkaale ak leneen borom nguur ba nguur gu mat sëkk yàlla subhanahu wa taala moom ak cant ak fa mu commencé ba fa mu yem ak cant ñel na ko moom buur bi subhanahu wa taala moom yàlla subhanahu wa taala moom moomu yiw aw yiw ci moom lay bàyyee ko luy lore ci moom lay bàyyee ko yàlla moomu de lépp lu nekk rek kattanam ci yàlla subhanahu wa taala lay bàyyee ko mooy borom kattan yàlla subhanahu wa taala kon ngëneeli arafa mi ngi noonu ngëneeli arafa bokk na ci bis boobu ci la yàlla subhanahu wa taala matalal diine mottali ci xéewal muy xéewalul islaam xéewaluk alquran xéewaluk wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ko ci jaam yëpp yàlla subhanahu wa taala nee na ci alquran te laay ji mi ngi ko wàcc bisub arafa taxawaayu arafa la ko wàcce yonent yàlla subhanahu wa taala nee na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina nee na bis bii day di bisu arafa muy ca xajjatul widaa ca ajug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca ajug tàgg tooga ca la ko wàcc nee na matale naa ci yéen diine waaye mottali naa ci yéen xéewal muy xéewaluk lislaam di xéewaluk alquran waaye lii di lislaam gërëm naa ko mu nekk seen diine kon lislaam mën na sëkk amul luñ ciy dolli roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci pas-pas roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jaamu yàlla ci lépp loolu rek a des amul keneen ku ñu roy ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jële ci saxiixayni muy saxiixul imam Buxaari ak saxiix imam Muslim di ñaari téere yi gën a wér ci lislaam ginnaaw bu alquran jàlle ci Taariq ibnu Shihab nee na dafa am waajoo xamante ne nii ci yahudi la dafa ñëw ci Omar ibn al-Khattab yàlla na ko yàlla gërëm ne ko yaa amir al muminin yow njiital jullit ñi yow Omar nee na ko ab aaya boo xamante ni mi ngi ci téere yàlla bi di alquranul karim yéen a ngi koy jàng nee na ko ñun ñii di nga xam ne ñun ñooy waa yahud day bu wàccoon ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa yahud di juif yi aaya boobu bu wàccoon ci ñun bés boobu noonu ñun feet lañ koy jàppe Omar ibn al-Khattab yàlla na ko yàlla gërëm ne ko ban aaya ngay wax yahud bi daal ne ko mooy aaya bi di yàlla subhanahu wa taala di wax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina Omar ibn al-Khattab daal ne ko ñun day xam nañ ne bis boobu noonu bisub feet la njaal benn nga ma koy wax lu jiitu nga ma koy wax ñun jullit ñi xam nañ ne loolu bisub feet la xam nañ tamit place bu ko yàlla subhanahu wa taala wàcce ak ci kan la ko wàcce yàlla mi ngi ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi taxawaayu arafa bisub ajjuma subhanallah xool bisub boobu noonu ci la yàlla subhanahu wa taala matale lislaam muy bisub feet di bisub arafa di bisub ajjuma di bisub feet nga xam ne mooy feetu weekend bi ci jullit ñi mu wàcce ko ci kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon taxawaayu arafa bisub feet la bisub ñaan la bisub diis yàlla soxla yi la mbokk yi xadis boobu na al imam al Buxaari génne na ko al imam ibnu Jarir at-Tabari di mufassir bu mag boobu nga xam ne mufassir yu yëpp ci moom la ñuy dellu mi mufassir bi gën a mag ci lislaam nee na akmaltu lakum bi mu ñëw di firi laaye ji al yawma akmaltu lakum diinakum nee na akmaltu lakum ayyuha al muminuuna faraa'idi alaykum wa xuduudi man yàlla subhanahu wa taala yéen jullit ñi yéen ñi gëm yàlla subhanahu wa taala topp yàlla subhanahu wa taala topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day matalal naa leen seen ay farataay lislaam waaye lii nga xamante ne moom mooy diggi lislaam yi di frontière lislaam yi matal naa ko mooy lu yàlla subhanahu wa taala lu ñuy tere nañu ko lu ñuy digal nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu ñuy jigeel yàlla subhanahu wa taala dul digal nañu ko amul dara lu ñuy soreel yàlla subhanahu wa taala lu dul tere nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al imam ibnu Jarir nee na wa amri iyaakum wa nahyi samay ndigal samay digle man yàlla subhanahu wa taala matal naa ko samay tere man yàlla subhanahu wa taala matal naa ko nee na wa xalaali wa xaraami wa tanzili min dalika ma anzaltu minhu fi kitaabi nee na lii di nga xamante ne moom mooy lu dagan ak lu xaraam yi man yàlla subhanahu wa taala matalal naa ko wàcc naa ko ci alquran waaye lii nga xam ne mooy sama wàcc ak alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma koy wàcce ci alquran nee na matal naa ko nee na lii nga xamante ne ni moom lañ war a leeral ci diine
nee na leeral nañ ko ci làmmeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam làmmeñu sama yonent man yàlla subhanahu wa taala yàlla leeral na diine ba mu mat sëkk amul lenn lu ci lënt amul lenn lu ci manqué amul lenn lu ca ñàkk leer yàlla lépp leeral na ko ci làmmeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii di ay tettal mat na sëkk sax na ci làmmeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon lay amatul ëllëg lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeñtu sunnaam teg sa tànk fa mu ko tegoon kon mu ne fa atmamtu lakum jamia dalik matalal naa leen xéewal yooyu yëpp lépp lu warlu woon ak yéen yonent bi sallam leeral na ko amul lu ñu dolli ci diine ginnaaw bis bii di bésub yow ma arafa ca xajjatul widaa bi yàlla matalee diine kon képp ku ñëw di dolli ci diine xamal ne ci ak sànkute la nekk ak ku réer waaye diine lislaam mën na sëkk te loolu ma nga amee woon taxawaayu yow mu arafa ca ajug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xajjatul widaa kon moo tax julit bi li ko war mooy bu taxawee ca arafaat wala fu mën di nekk mu fàttali ko xéewal gi yàlla subhanahu wa taala defal nit ak junne ci mottali diine ji mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy matale te mooy matale diine matale alquranul karim ba mu mat sëkk kenn amatul lay ëllëg ci kanamu yàlla lu dul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp sunnaam topp saxaaba yi nga xamante ne ñoom ñoo yaroon woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tasaare lislaam kon jullit bi war naa xër gu tar xër gu mat ci wattu li nga xamante ne mooy sharia yàlla ji wattu diine yàlla ji subhanahu wa taala bañ kaa manquil waaye mu bañ caa yokk bañ caa def li nga xam ne moom mooy ay bidaa ak yokku ci diine kon bis bu màgg ngi noonu muy bisu yawmu arafa mu nekk jamono yiw nekk xéewal ci xéewali yàlla gim xéewale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk jamono yoo xamante ne nii tombeek jamono yi nga xamante ne mooy fukki fan yi gën ci weer wi fukki fan yi gën ci at mi muy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski kon jëf jëf yu baax moom la yàlla subhanahu wa taala muy li yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci yeneen jamono kon képp koo xamante ne nar naa texe day koomoo li nga xamante ne mooy ngëneel yi am ci bis bi waaye képp koo xamante ne nii ku torox la ku nar a sànku la ku xañu la mooy koo xamante ne yàlla xañ na ko ngëneel yooyu kon jëf yi gën ci bis boobu noonu mooy jullit bi mu jege yàlla subhanahu wa taala ci joxe farata yi ci julli waaye mu bañ a fàtte naafila yi ndaxte yàlla subhanahu wa taala nee na wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi jaam bi day amul dara loo xamante ne mi ngi koy sàkkoo jegee man yàlla subhanahu wa taala lu dul lu mooy li nga xamante ne moom laa farataal ci moom ginnaaw bu loolu jàllee mu fonk li nga xam ne moom mooy naafila yi rawatina rawaatib yi nga xamante ni moom la yàlla moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def ginnaaw julli farata yi te mooy ñaari rakkaay fajar balaa tusbaar ñeenti rakka boo paree tusbaar ñaari rakka boo paree timis ñaari rakka boo paree gee ñaari rakka muy fukki rakka ak ñaar nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko bàyyi kon loolu ay fàttali la woon ay kaddu la woon di ko fàttali sama bopp di ko fàttali mbokk julli yëpp ñu waajal préparé bisu ëllëg bi ci woor ak def lu baax ak ñaan yàlla subhanahu wa taala dis ko suñu soxla yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy teewe li nga xamante ne moom mooy bisub arafa yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñami goreel ci safara yàlla nañu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo cay ëpp yool dañuy seen cër tamit dara bañ caa manqué rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين